asalaamaaleykum. Souleymane Faye dafa wax ne su ma amee doom dama ko bëgg a tudde yàlla. Kooku bañul yàlla, kooku ñàkkul a sant yàlla, reewul. Man xawma luy problème mu borom xam-xamu Sénégal yi. Une question qui fâche ne mérite qu'une réponse. Mais nit wax xamul nga acharné wu ci kawam. Ay nit yoo xam ne ay kilifa ay borom xam-xam lañ leen tuddee laa gis ñu koy traité de fou, de nit ku réew ak je ne sais quoi. Grand da ngay laaj nga sax ba laaj ndax yàlla góor la wala jigéen la. Soo xamoon doo tontu doo laaj. Yàlla boo amee doom joo xam ne danga ko bëgg a tuddee ngir xam naa ne am na sentiment de satisfaction boo am ci sa borom, bu ko tuddee directement tuddee ko Abdullahi wala Abdurrahman wala Abdul Aziz, jox ko ku ko mate mu jàngalal la ko alquran ak xam-xami diine ba mu xam yàlla, di ko jaamu nga di ko saytu, di ko toppatoo, di waxtaan ak moom, di ko wax ne ko dama amoon yéene tuddee la yàlla, mais ay kilifa xamal ma ne ma yàlla kenn du ko tuddee doom, moo tax ma tuddee la Abdullahi. Bëgg nga jaamu yàlla nga bañ di ko moy, nga dimbali ma ci doon xaritu bi yàlla, ndax yàlla sax nungul ma sama cant. Maryam bu dee jigéen loola moo doonoon yéeney wéyjuru Sayyidatuna Maryam ci am doom muy jaamu bi yàlla. Yàlla def ko jigéen ba pare nungul leen ko, ndax kooku mooy ndey Seydina Isa ibn Maryam. Tuddee ko Abdullahi ndax Serigne Touba dundam bépp doon Abdullahi rekk la bëggoon, te loolu lim ci jublu woon mooy doon jaamu bi yàlla bu yàlla nungul ak njaamam. mu xam itam ne yonent bi dëgg-dëgg mooy xaritu bi yàlla, mooy nitam, mooy soppeem. mu ne dand yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tey bu la neexee tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la meilleure des créatures, ki yàlla jël teg ko ci kaw mbindeef yépp, jël ngëneel yépp ak xéewal yépp ak ndam yépp teg ci loxoom. Yàlla dafa wuute ak lépp lu mu bind grand. Yàlla muxaalafatun la lil xalq, lépp lu yàlla bind rek jàppal ni nuruwul ak moom. Yàlla xiyaamun la bin nafs, dafa doylu ci jëmmam. Yàlla bu fekkoon ne dafa nekk góor, faw mu am ay màndarga yuy wane ni kii góor la, te màndarga yooyu bu amut ci moom day mel ni daa am lu mu namm te amu ko. te kon faw itam yàlla yittewoo jëm ci jigéen, te yàlla yittewoowul dara, nammul dara lu dul jëmmi boppam ci. te yàlla bu doon góor wala mu doon jigéen day faible ci kanamu kamu namm, ndax namm ga mu namm kooka. Un homme peut être faible devant sa femme, une femme peut être forte devant son homme, ou faible, tout dépend. bu doon jigéen faw moom kilifa, te loola du melo yu dëppoo ak dëgg-dëgg la yàlla doon. yàlla daal grand mooy ki nga xam ne dalewul fenn te yemul fenn, du jëmm comme ni ngay gisee jëmm jii, ndax bët mënu caa tege. du jëmm parce que bu doon jëmm di nga ko mën a qualifier, di nga mën a dafa njool wala dafa gàtt wala dafa ñuul wala dafa xees wala dafa rëy wala dafa tuuti. yooyu mooy ci yi nga xam ne mooy sax ci jëmm. yàlla du melo, parce que bu doon ñuul faw mu am yittewoo jëmm ju mu taq. bu doon verte faw mu am jëmm ju, parce que verte kese mënta taxaw, ñuul kese mënta taxaw, njool kese mënta taxaw, gàtt kese mënta taxaw. yii moo tax jàngale yi jomb ci wàllu yàlla ak yi sax ci wàllu yàlla am solo. yàgg naa wax ni dañu am problème mu tawxiid. dëgg la dinañ ñuy julliloo, di ñu woorloo, di ñu duma sax bu ñu deful yenn yi, mais on a tous, je dis bien tous, des questions qui nous passent par l'esprit, te boo ko laajee soit dañ lay mbéj boo dee xale, wala boo dee mag ñu traité la de mag mu réew wala yu demee noonu. Ces questions qui fâchent
ont des réponses ñu ngi ci téere tawxiid yi. grand Serigne Touba bind na téere bu ñuy wax Mawaahibu Quddus wutal ku la jege wala va sur internet nga dugg YouTube nga tapé Mawaahibu Quddus bari na ay borom xam-xam yu ko firi. Tu trouveras toutes les réponses sur la théologie. Ces questions qui fâchent ont été posées à la délégation que Haroun Rachid, Amirul Mu'minin, avait envoyée en Chine. biñ demee dañ leen a laaj xeexu ñoom dañ leen a laaj da ngeen a bëgg ñu dugg ci l'islam waaw seen yàlla ji nu mu mel dafa vert dafa bleu dafa jaune dafa njool dafa gàtt dafa ñuul. Ils n'ont pas eu de réponse. dañoo dellu si nekkat Amirul Mu'minin ñee day dalal nañ ñu teral nañ ñu waxtaan nañu ak ñun waaye laaj nañ ñu lu jëm ci ilmul kalaam. mu ne mais lu tax tontuwuñ leen ñu ne ñi koy def yépp yaa leen tëj ci kaso bi parce que civilisation àddina yi yemul. boo demee dans les civilisations helléniques foofu nga xam ne falsafa dafa yaatu philosophie mais ñooñu ils ont posé des débats sur l'existence de Dieu. waaw doomu jullit bu ñëw ci imam wala borom xam-xam ne ko maa ngi julli maa ngi woor mais yàlla am na est-ce que da koy dóor da koy saaga yàlla am na lan moo may prouver ne yàlla am na nga ne ko lépp loo gis rek jëfi yàlla la te jëfi yàlla day dëggal nekkuk yàlla ndax ku dul yàlla mënul jëf univers bi. waxtaan ak moom dalal ko delloosi ko teg ko ciw yoon parce que malheureusement xel kenn mënu koo téye te nit ñi am nañu ay laaj te laaj yi yépp am nay tontu mais vous agressez les gens da ngeen leen di attaquer di leen wax yoo xam ne dañuy tiit téye seeni laaj ci seen biir xol te du dëgëral seen gëm du leen may yaqiin du leen may cofeel ci seen borom. bàyyi leen nit ñi ñu laaj lu leen neex ngeen tontu leen tontu yoo xam ne ci xam-xam lay tege ak yar ak i teggi ndax yéen loolu lañ leen fi bàyyee yéen dañ leen ne yéen ulama yi yéen ay donn yonent yi. waaw yonent yi est-ce que biñ ñëwee kenn kon da nga ñëw woote jëm ci yàlla rek ña nga doon woone la d'accord nañ dugg nañ ci sa diine ji ngay woote amul problème amuñu laaj amuñu dara ñun ak ñi ngi nii rek loo wax ñu def ko loolu déedéet. am na ñoo xam ne dañoo xeexee ngànnaay am na ñoo xam ne xel lañu xeexee am na ñoo xam ne alal lañu xeexee te ngànnaay yi ak xel ak alal yépp l'islam am na seeni tontu jëm ci wàllu yàlla. Arrêtez d'agresser les gens. nit bu xamul laajte la war ci moom mooy tontu la nga xam ne nag ci biir laaj bi jàpp nga ne waxin wu ñàkk teggin la nga ne ko wii waxin dee su ko waxee jëm ci borom bi. ndax waxin wi dafa ñàkk teggin beneen yoon booy laajeel nii ak nii ak nii may leen nit ñi jàmm te fexe ñu sopp yàlla te fexe ñu bëgg yàlla loolu mooy tax ñuy jëfe ndigalu yàlla yi bàyyi ay tereem. nit ñi julliwuñ pour julli wooruñu wuñ pour woor daa am ku leen ko digal am yu mu leen digal yeneen am yu mu leen tere boo ko xamee sopp ko di nga ko topp di nga ko kennal. juste une dernière chose même Sénégal boobu la ñuy wax nit ñi Ziz Laay Crimo ak yu kenn xamul te ñooñu ñëpp Abdoul Aziz lañ tudd Abdullahi Abdourahman Raxu lu ne ngay dégg yooyu yëpp ñu ciy corriger nit ñi di leen xamal ni bàyyi leen turu yàlla yi ngeen di yàq ak di ci teggi safaan parce que justement boo tuddee nit yàlla nii directement boo ne Aziz wala wala nga tuddee ko Allahu di nga ci bàkkaarloo nit ñi di nga leen ci waxloo safaan ñu yëpp rectifier ko corriger ci nit ñi yar leen ci tàggat leen ci ñuy moytandiku yooyu. fan yi nit ñi lu ñu xewal laa ilaha illa leen lañ cay teg ñemewuma ko wax mais turu yàlla ba mujj Allahu ba moom la ñu soppi def ko lu kenn xamul yooyu la ñu war a wax mais ki xamul taxaw ne xamuma damay laaj kooku tontu rek war ci moom. Merci beaucoup.